kooku favori. mënut a détruire kenn. dëgg la de. parce que kenn du ko seetaan. kenn du ko seetaan dëgg la. boo kenn seetaanul day noppi. dëgg la de. bu noppee duñ dallu nga yaakaar. ah ok. maa ngi wax ni xam naa du am njëriñ parce que yàlla dafa du yàqu. mën naa am ñuy dégg ko. non duñ la dégg yàlla defar àdduna pour yàqu ko waaye nag maanaam ànduwaa. waaw ak mbon moom weesuwul seetaan téléphone Sall. ah ndeysaan. wallaay loolu am na moom. ak mbon. weesuwul maanaam Adamo live nga toog di ko seetaan. aw skiti live nga ko seetaan. téléphone Sall live nga ko seetaan. ton soko. c'est des gens yoo xam ni amuñu benn valeur. déedéet. morale. amuñu benn valeur morale. dëgg la. c'est-à-dire duñu ay roywaay. mënuñu laa nit yokk ku benn yiw xam-xam. du leen seetaan. déedéet. waa Cheikh. yal na yàlla defal jàmm. amiin. Djiby Dramé nag. waaw. lu bees ci mbiram mi. lu bees ci mbiram muy la gendarmerie ànd nañ ak moom. brigade de recherche compagnie bu Kër Massar. waaw. dem këram ngir perquisitionné ko. perquisitionné ko. waaw mbir mi ngi xew ci mardi bi. dem nañ fa def fa 30 minutes vers midi ci lañ génnaat ginnaaw bi nga xam ne ni perquisitionné nañ kër gi. bi mu génn benn capuchon la sol ak cape noir. gàddu mbuus. moom Djiby Dramé ginnaaw bi nga xamee ni. extraire nañ leen ci seen cellule ñoom ñaar ñëpp moom ak Pape Cheikh Diallo. ak ñeneen ñi. ngir ab délégation judiciaire boo xam ne dañ ko tudd ci seen dossier. ngir gën a xóotal enquête bi. waaw ngir gën a yaatal enquête bi bu baax a baax. ci loolu yóbbu nañ Djiby Dramé këram perquisitionné ko xool ndax dinañ fa am des preuves matérielles wala des ay affaires yoo xam ni. yuñ mën a utiliser contre moom lay doon. comme nañu annoncé 13 autres arrestations. yoo xam ne mi ngi ñëw. wala 13 autres suspects yoo xam ne tudd nañ ko. dont 2 célébrités yoo xam ne ñu ngi nekk ci dans le milieu. bu showbiz bi. loolu yëpp. en tout cas ñi ngi xaar évolution dossier bu baax a baax. ak beneen dossier boo xam ne sax dossier bi moom moo tax. cool li mu waroon am dëgg amu ko parce que ñu bari dañoo jël ñaari dossiers yi. ñu mel ni dañoo jàpp ni benn dossier la alors que c'est 2 dossiers différents. muy mbirum Pierre Robert bi nga xam ne c'est un français. bu yëngu ci wàllum restauration. nga xam ne nga ko jàppee ca Beaufix. bu France moom aussi. ñu ngi koy tudd ci ay mbir yu doy waar lool. ndax fii au Sénégal ñu ngi wax 14 arrestations yoo xam ne am na fi. dont des mineurs yoo xam ne dañu doon formé. di leen fay ba pare doon chantage ay nit yoo xam ne ginnaaw ba ñu ngi doon ñi ngi doon séq ak ñoom ci vidéo yi nga xam ne doon nañ ko am. ba pare doon fay xale yu ñu def loolu. loolu aussi dossier bi am na lu ñuy wax transmission volontaire ci feebar bi nga xam ne moo di VIH sida. donc c'est 2 dossiers yoo xam ne bokkuñu. mais 2 dossiers qui sont très proches. ñooy jege trop. waaw sont très proches. ci li ñu leen di toppee. ñee c'est une organisation criminelle. moo xam ne ci pédopornographique lañ doon yëngu. ak transmission volontaire de VIH sida. ñii c'est une organisation boo xam ni. mën naa ko tuddee association criminelle association de malfaiteurs ni ñu ko mën a tuddee. boo xam ne ñu mooy ci mbirum homosexualité. et transmission volontaire VIH sida. li ñu toppee aussi blanchiment des capitaux yokk nañ ko ci mbirum ñoom Pape Cheikh Diallo bi. yokk nañ ci blanchiment des capitaux acte contre nature. ak yu ni mel. en tout cas c'est 2 dossiers la yoo xam ni. qui sont très sensibles. yoo xam ne war nañ ci dem à la rigueur. mi ngi noonu kon Alaaji Matar ci leeral yu am solo yi xam naa bala ñoo tàggatoo rek ñu leeral leen ci mbirum Djiby Dramé ci perquisition bi nga xamante ne kon am nañ ko dañ ko yóbboon këram ngir xool li nga xamante ne moo di ndax dañ fekk yu ñuy tere wala loo xamante ne kon daal yoon da koy tere ngir nag mën a gën a xóotal enquête bi looloo taxoon ñu daal di ko yóbbu démb ci këram bi ñu waxee nag kon nee nañu bi midi jotee di fukki waxtu ak ñaar ci suba la ñu kon daal di bàyyi ko waat foofee ca kër ga nag daal di demaat kon ci lu koy gendarmerie yene foofee kon ca diwaanu Kër Massar loolu kon moo fi amoon ni ki kon ay xibaar waaye nag ay information yoo xam ne kon am na fi Alaaji Matar xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoog mbokk yi xam naa bëggoon na ñëw nag li nga xamante moo di jotaay bi gën a évoluer gën a dox ci kanam ndax kat xam-xam bi seetlu na lool ndax it jàngat bi am na solo lool waaye nag wolof dana li duuf ci nag xëjandoo cin bi loo tàggatoog ñi nga xamante ñoo di mbokk yi. Baye Cheikh kontaan naa. waxtaan bi amoon na solo trop. di kontaan ci sekk ak yow jotaay. mu nekkoon jotaay boo xam ne bu amoon solo la. waxtaanee lépp lu nga xam ne yite na réew mi ñun moom. ay sénégalais lañ te Sénégal moo ñu ñor c'est-à-dire nous sommes des patriotes. dëgg la su ñu waxee patriote nag. duñu patriote benn camp. du kaaw Masamba. wala kaaw Demba. nous sommes des patriotes. un patriote mooy koo xam ne dafa bëgg réewam. réew mi rek ñor ko. dëgg la maanaam son amour daf koy dijee exclusivement li nga xam ne moo di réew mi. maanaam ak bëggam réew mi la koy bëgg waaye du ko bëgg koo xam ne dafa jàpp ne kii dafa bëgg réew mi. dëgg la moo tax mu bëgg waaye ak bëggam ci réew mi la koy jëmale.
donc loolu mooy définition vrai mot patriote. vrai mot patriote. loolu mooy définition bi. di wax ñu bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ci la ñuy passé suñu temps. di moytu di seetaan yenn nit ñoo xam ne moment bi ñu seetaan. c'est-à-dire boo seetaan da ngay seetaan 2 ans 1 temps nga pare ñun de loo ci jàng nga ne da doon kaadiw. loolu jàpp naa ni du ñu yokk dara ci suñu wàllu àdduna du ñu yokk dara aussi ci li nga xam ni moo di suñu wàllu diine. te nit moom faaw nga jéem a bëgg dara moo xam sa àdduna lay doon moo xam sa diine lay doon. faaw nga jéem a bëgg ñaar yëpp. wala nga bëgg ci dara te comme da ngay nekk ci loo xam ñaar yëpp du la ci may dara nag moom. c'est à éviter. perte de temps la boo xam ni bu bon a bon la. dëgg la borom xam-xam li wax naa armez-vous de science jusqu'aux dents. maanaam na ndaw ñi gën a yokk ji xam-xam bi. gëstu ji. jàngi. ngir lépp luy am ëllëg ñu mën cee bokk. di ñaanalaat étudiant bi faatu bi génn àdduna saa borom jégal ko te xaari aljana. amiin waaye Cheikh di la jaajëfalaat bu baax a baax. di jaajëfalaat ñi nga xam ne ñoom ñoo jëloon seen temps. di ñu seetaan. di wax ni nañ ko kal foofu. restez connecté abonnez-vous ñu leen jox daje ci jërëjëf yu mel nii. ba beneen Baye Cheikh jërëjëf kontaan naa. macha allah Alaaji Matar la ñu seqaloon li nga xamante ne moo di jotaay bi tey jile ngir nag doon waxtaanee li nga xamante ne moom ni jaaba jonge fii ci réew mi. rawatina li nga xamante ne moo di borom ñaari tur yi fii ci réewum Sénégal ak li nga xamante ne moo yëngu-yëngal gi amoon foofee ca université bi di jaalewaat ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Ba ay mbokkam waaye na di ko jaale képp koo xamante ne mi ngi yëngatu foofee ca diwaanu université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar ak képp koo xamante ne étudiant nga fii ci réewum Sénégal moo xam ban université nga mën a nekk fii ci réew mi di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne kon yéen ñu doon topp boobee ba tey depuis bi ñu tàmbalee suñu jotaay bi ba jamono ji di leen jaajëfal yi ñëpp comme ni ko Alaaji Matar waxee rek kon di leen rester di connecté waaye tamit di ñu topp suñu jotaay ndax dinañ indil yeneen ni kàngam yoo xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi waaye nag am xam-xam bu màcc lool jëm nag ci li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee ci li nga xamante ne nag dina am njëriñ lool fii ci réewum Sénégal di leen wax kon ngeen di ko xaar fii ci Rewmi Média ak MS Info TV nag lépp lu ngeen ko am kon en direct fii ci diwaanu Sénégal di leen jaajëfal di leen joxaat dig-dig ba beneen yoon waa doxaana walhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah. L'information fiable en un clic.